kii mooy professeur Madiama Fall. gars yi yàgg naa gis ay oustaz yàgg naa déglu ay waaraatekat yàgg naa dégg ñoo xamante ni dañuy wax ci affaire diine mooy diine bu mu ci mënti doon. mais ku mel ni kii man ba léegi nii gisaguma ko quoi man bi ma ko découvrir yàggul mais bi ma ko découvrir ak léegi gis naa ne moom ak yeneen oustaz yi fi nekk di waaraate wala moom ak yeneen waaraatekat yi ne ci télé yi ak ci rajo yi di waaraate am na différence trop parce que li ma gën a neex ci moom mooy moom nekku fi ci course bi nga xamante ni ci la gaay nekk mooy ay nekk fii naa la noo aljanna bi fii la nekk non boo defee lii safara nga jëm moom nekkul ci loolu. en fait moom daf lay pousser pour ngay réfléchir yow maanaam jàngalekat la quoi en fait parce que affaire yi dafa yaatu quoi yamul rek comme ni ko ñeneen ustaas yi di defee comme ay yenente bi nii wala ak ay nangam sangam quoi maanaam actuellement fi jamono toll dañu soxla lu gën a kawe loolu noonu te man gis naa ne moom ci loolu la nekk quoi te man jàpp naa ne bépp jeune boo xamante ne bëgg nga avancer mentalement quoi parce que avancement dafa bëri ay façon koo xamante ne bëgg nga avancer mentalement bëgg nga àgg ci yenn niveau yi quoi maanaam dangaa bëgg a découvrir leneen ci wàllum diine ak côté science ak côté philosophie boo xamante ne ci côté diine la quoi app naa ne da nga ko war a déglu quoi donc yow mi may seetaan bu fekkee découvrir ki nga xamante ne mooy professeur Madiama Fall maa lay conseiller dem suivre ko parce que njëriñ la quoi am dara la daal am dara la quoi